président de la République. À la place, il y a eu Antoine Félix Diome, le ministre de l'Intérieur. Déjà discours Antoine Félix Diome yow lan nga ci dégg ak tey jii noo koy analyser et quelle posture nga doon xaar wala ngeen doon xaar ci état du Sénégal. waaw xam nga c'est une suite logique des choses ndax li nga préciser dafa am solo nga ne au début c'était l'affaire Sweet Beauté comme pétard mouillé la ñu teg ko fële fallait que ñu wut leneen loo xamante ne ni moom la ñuy teg ci ndodd Ousmane Sonko. yàlla dogal bi coow li jógee ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko bu wuy jiwul woon am na ci yoon parce que procédure bi dafa présenter ay vices ca njëlbeen ga ba ca cëppaandaw ko moo xam ci levée immunité parlementaire bi waaye moo xam tamit ci ni ñu doxalee enquête bi ak yu ni mel loolu yëpp nag bi mu amee terewul président Ousmane Sonko bi mu dégloo ñi ko ñaan muy sëriñ muy ay député de l'opposition mais muy ay sénégalais yoo xam ne woote nañ fu nekk ba ci ñun waaye bi loolu yëpp amee dafa am lu am solo daf ñu woo mun nañu waxtaan leen ci ak bureau politique bi waaye waxtaan leen ci ak 45 coordonnateurs départementaux yi ak les 8 de la diaspora ñu waxtaan ak ñëpp majorité écrasante ne na dem wuy ji parce que leer na ne dossier bi c'est vide bi ñu xamee ne day wuy ji seen plan faussé fa am solo ñu def rappel boobu plan bi faussé moo tax ñoom ñu souhaité président Ousmane Sonko bañ a yegg tribunal loolu mooy dëgg bi nga xam ne moo ñu indi tey ci guuta gi ñu nekk mooy tey jàppoon na ne di wuy ji ñu def mandat d'amener am lu ñu fa créé am lu ñu ko collé yàlla def na mu wuy ji waxtaan la veille wax ak sénégalais yi wax ak àdduna décidé na xëy na day wuy ji mu njëkk a bëgg a jaar fenn ñu ne ko doo fi jaar ban Sénégal lañ nekk mu dévier waat gis nga jour boobu juge Mamadou Seck bu recevoir oon Ousmane Sonko déglu ko da koy bàyyi mu jibbaat këram loolu mooy wax ci parce que li jëlee dossier bi ci loxo juge Mamadou Seck dem ci loxo Samba Sall mais sénégalais yëpp war nañu njort la moo tax parce que pression yi ñu doon teg ci juge Mamadou Seck la nanguwul loolooy wax ji ñu bëri xamuñu ko mais loolooy li am nanguwu ko ñu ni waa ji bu mu yegg jox préfet zélé mu ñëw taxaw li mu wax yépp dégg ngeen ko tey bu ñuy gazé ay journalistes bu coow li takkarnaase ba manifestation yi am parce que président Ousmane Sonko jeunes yi ko accompagné woon doon génn naturellement il scandait juste son nom dem dikk buñ ko bàyyi woon encadré ko li ñu génn ci ay forces de l'ordre pour disperser buñ ko encadré woon day yegg ci tribunal bi ñëwaat mais bëgguñu woon mu yegg ba pare beneen affaire bi doy waar Sénégal nañ ci wax fi ñu ko bëggoon a forcer mu jaar fa mooy tunnel ba mais koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw ñoon xam na ne miine nañ ko ak ay nervi ba mu fees dell kon ñii atteinte à la vie du président Sonko lañ naroon parce que embuscade bu fa amoon après oui on va ouvrir une enquête nangam mais ki dee na ba pare bi loolu amee ñun xam nañ ko ñu ne duñu fa jaar mukk bloqué nañ ñu la moo ci gis des après nervi yi fa nekkoon dugg seen ay pick-up di def demi-tour di rejoindre loolu yëpp nag day tax ñu rappeler que ni ñii fas yéene woon a reculer et rëya deltu ginnaaw boobu mooy tax chaque fois ñuy pousser le bouchon trop loin encore ba yegg ci tey dëkk bi fi mu nekk tàng jër ñëpp di xool naka la ñuy apaiser les choses parce que mbir mi encore une fois dafa dépasser Ousmane Sonko wala Pastef dafa nekk loo xam ne mais en parlant d'apaiser les choses suñu dégloo kii di Idrissa Seck moom dafa wax ni que peut-être Ousmane Sonko dafa war a appeler les manifestants à ce que ñoom ñu arrêter peut-être casse yeeg yooyu parce qu'il a dit que moom situation boobu dundoon na ko mais dafa waxoon sympathisant mi ni ko bu kenn manifester parce que moom dina dem parce qu'il n'avait rien à se reprocher. soo ma ko mayoon duñu attardé wu ci waxu Idrissa Seck très franchement parce que même pas wax bi mais le message qu'il a lancé aujourd'hui en disant que moom il a voulu y aller Macky Sall dañ ko jox budget jox ko conseil constitutionnel pour mu conseiller Macky Sall na dem wax ko Macky Sall dossier bi ci dossier yi taal dëkk bi la bokk teg ko ci suuf loolu lañ ko sant soxlawuñu ay conseil am li am solo mooy encore une fois ñoom bloqué nañ ko bugguñu mu yegg tribunal d'accord mais lan moo ci tegu un préfet bu taxaw di wax ministre de l'Intérieur di ko woo mi wax comme dafa zélé moom fàtte na ne sax ne ñi ñaa ngi koy caméra ñi ñaa ngi koy suivre parce que li may wax nii
dama ko suivre ndoog ñëpp ci télé bi gazé tout le monde les journalistes et tout le monde encerclé président Ousmane Sonko daal di ñëw ne ko coppet yóbbu bi ñu ko yóbboo lan lañ si teg trouble à l'ordre public c'est-à-dire que quitté nañu dossier présumé viol ñëw ci trouble à l'ordre public ak participation à une manifestation interdite manifestation bu ñu déclaré wul xaw ma ku koy interdire ak ku nekk ci biir otom xaw ma nu mu ciy participer bi ñu ko yóbboo nag dafa am leneen lu am solo loo xamante ne ni xew na ci luñ doxalee encore ci ñoom seen jaay doole bi ñu nekkee mooy xëy nañu jël Ousmane Sonko 4h45 du matin. Foofu il faut nga teg ci sa loxo El Malick parce que c'est très important et il faut que ma joxaat la parole. mais ci discours ministre de l'intérieur bi rapidement rek. très rapidement alors pour ñu mën a def ci discours ministre de l'intérieur bi parce que dama doon wax li tax Macky Sall bëggul deltu ginnaaw malgré ay jeunes a ngi ciy dee malgré dëkk baa ngi jaxasoo. on a vu un ministre de l'intérieur bu ñëw indi ñaari discours. lesquels benn discours français boo xam ne da doon jéem a rassurer la communauté internationale ak les intérêts étrangers ak beneenu discours wolof boo xam ne da doon waaraate ak jéem a ci la gën a apaiser tuuti maanaam ci ay waxam mais kam moo xaar Antoine Diome déjà lu mel nii bu amee yow ngay jiiteem réew nga nekk fi ay nit di dee dëkk bi di tàng fu ci nekk yemul Dakar partout dans le Sénégal au lieu nga génn xool comment apaiser les choses nga yónnee sa benn ministre bu ñëw ak arrogance bu kenn mënul expliquer jàkkaarloog nit ñi di wax di menacer ba pare di sous-entendre ay affaires dama bëgg a jël sénégalais yépp à témoin sous-entendre mooy il parle de force occulte man El Hadji Malick Ndiaye juddoo fii juddoo Daara Jolof màggee fi jàngee Sénégal mën a dem feneen choisir rester Sénégal di liggéeyee Sénégal di fay samay impôt Sénégal doon di dund culture Sénégal nekk taalibe Cheikh man dinaa nangu di lié ak ay forces occultes pour daaneel sama Sénégal bi ma bëgg xam nga force occulte bi ñan la ñoom ñii comploté ba nar a naxasal Sénégal loolu na ko Sénégal yëpp xam ëllëg buñ fi ñoo fi envoyé ay nervi ëllëg buñ fi génnee ay nit naan ay étranger lañ ay ministre ñu fi indi nangam di jéem a am lu ñuy taqal wala teg suñu kaw bay tudd ay terrorisme pour jéem a séduire la communauté internationale. dama ne buñ bëggee taal dëkk bi dañ ko wax. ñoom ñoo ko bëgg a taal. c'est important aussi je rappelle que bëggoon nañ fi am également quelqu'un du pouvoir mais tenté nañu mais en vain c'est important de le souligner peut-être pour mënoon équilibrer un peu le débat alors Sëñ Saliou justement il y a eu cette sortie du ministre de l'Intérieur il y a eu la sortie de Idrissa Seck qui a lancé quand même un message donc suñuy xool tey jii yow naka ngay analyser déjà les 3 jours yu ñu jot a dund mu nekk loo xamante ne peut-être am na ñoo xam ne mosuñu ko sax teg seen bët. waaw xam nga mu ñetti fan yu métti ci Sénégal parce que dafa am ay bakkan yu ci rot mën naa leen le bilan vraiment du Sénégal émergent déjà c'est presque 9 morts te li ci gën a métti mooy ministre de l'Intérieur démb bi mu jëlee kaddu gi ne day wax ak askan bi je crois situation yi demee nii bala ngay am lenn looy wax da ngay njëkk a jaale ñi nga xamante ne c'est-à-dire ñi nga xam ne dañ ci am ay xale yu gaañu wax njëkkewul foofu en tant que ministre il n'a même pas le bon chiffre parce que démb bi muy wax au moins il y avait 7 morts dans le pays c'est-à-dire que kooku déjà maîtrisé wul dara en tant que ministre de l'Intérieur et qui doit être nag vraiment l'homme le plus renseigné du Sénégal deuxièmement man discours am dama ci am ñaari jàngat benn bi dama gis le procureur de la République bu taxaw di def c'est-à-dire di charger deuxièmement aussi j'ai vu un ministre de l'Intérieur bu commencer di menacer même le peuple sénégalais bi ci njëkk moo di comment se fait-il que ñu nekk pendant 3 jours de tension am ay kilifa diine yoo xam wax nañ ci suuf am ñoo xam ne wax nañ ci kaw peuple bi ne président de la République dafa war a génn pour wax ak askan bi apaiser les tensions non seulement loolu amul il nous envoie son ministre de l'Intérieur qui